ma ngi ñaanal yalla ñiñ bokk réew mi yalla guddal seen fante wéral leen rawatina cheikh muntaka ibnu cheikh mohammed al bashir ibnu cheikh al khadim naka nonu toujours moko seigne mbay mansour day wax deug moma mak waye nak du téré nit dana mak baye magnama waye ma taxaw taxaway baye ndax liko indi dama ran ñew ci ki nga xamne moy daba ñu andim sama ko gënëwes maneko papa baye abdul aziz munema dana la wax na sama baye waxon sa baye sama baye dañ ko yoni ci sa baye dañ ko ni sama baye muneko baye alhaji malik muneko duma sa baye sa magla kon nak su fekke ne sama baye sa mago baye la sama baye sa mago baye la kon yow sa magla kon domi abdou aziz domi alhaji mansour seydul khawmek domi serigne habib ak domi sidi ahmed ak domi serigne babakar yeb luñuy doon waaw kay dede samay dom man may buñ fi dété ci baye man rek ma fi mëna né baye alhaji malik ku koy waxati nekut fi mam rek ñoom itam ma ngi leen di ñaanal insha allah taala te diko warlu insha allah danañ delu hat di gamu di ubi jakkay di ubi jumaay te dara du xew lu may jam dara du xew lu may jam ndax suñu yiw seen yiw la seen yiw suñu yiw safan bay nako non te duñu xajal ñi nga xamne ño fi talon ayo wala hayya lepp day ma sa rafet bax lepp yalla da koy yiwal ndax lool nak ciosan la ci keur gu bax lu ko non sayyidna ababakar du tok ñeen fukki fan yo xamne julli siul ci jakka ji te yonent bi nek fi waaw fofu est ce que nit ku bax wax jaar han su fekke na nak fexé nañ ba sayyidna serigne ba ababakar man ta ñew julli ci gënaaw yonent bi pendant ñeen fukki fan nga xamne setan ku bari doore waye ñu xamit ne yalla ko upp doore lepp day aw fo mu doon aw mel na mu doon mel may wëlbatiku itam di ñaan yalla njanjax mi te moy febar bu bon bi bam jëkke am la leen na ñaar lay doon bañ koy def ci deux tv manaleen mi ngi ci alquran daf ko dul arrajifatu febar bi loxlon ñi naan kar kar buñ leen diw mem lu ngay lay lay la ma jégeewumako wa loy may raj may moy rajifatu mune way fokk mom yalla tatba'uha da cey top arrajifatu moy ba mu togg febar bi dafa togg benen moy bi ñi naan 120 100 nangam bu gelem gi yese rek ñaar ñep daam waaw dana yes baye dafa tollo xana xamulo ni jakki ñu ñak tijji sax ci li tax yalla la balé affaire bi dañ tijji jakki wa anal masajid lillah santul nen jakka yalla la sant nañ ubi jakki qul istaghfiru rabbakum يرسل السماء عليكم مدرارا نان اوبي جاكاي ان كان غفارا نغي في كون نك نانغين اوبي جاكاي دي فال استغفار دي وتدو يالا يالا يرم لين نдах جائحه الكرابي تودي جاخالنا امريكان يي جاخالنا الماني نيوم ñar ñep lekk nañ lekko nañ defar ben vaccin waye batay ñi ngi naan woor defal nañ ko paré né woor bo paré né nañ sax wooru len ndax dana téré fièvre bi delu ci ko jëlum deet ala kulli halin
Sénégal bu dëkk yépp meleni ndar yew rek fi wacc yew rek fi wacc ma ngi leen di gëreum bu baaxa baax leen tural nuyo di leen nuyo ci turu soxna Aïda Sy Iyad ak turu khalifa ba di Seydi Ousmane Sy Nouraini Ibnu Ahmed Iyad ak ci turu ki nga xamne mom moy Zaki Iyad Sy ak ki nga xamne moy Oumane mo di nuyo bi ma bok man ak soxna Oum Kulsoum ci daba di len ko jox pour ngeen nuyul ñu wa ndar di inshallah taala itam dina ñew ndar amna nak affaire bo xamne mom mo jaaxal ñepp lutax ciye bu ndar buñ ko togué ndar mu neex te kiko togg bu ko déké ndakaru du neex waaw barka baba ne barka baba ndar ba question la ci jigéni ndar yé bu ñëwé ndar waxtané jërëñ jëf ñu tejé ko na bu mo gëm gëreëmi ci turu Ahmed Iyad ci mu mag ma la wax ma gëreëm Aliou Diallo ben bu ci ne ben enveloppe bo xamne dañ leen ko jox ndax ci yoon wi dañu jënd ay mune ngaayé bu jaaré ngaay dëng amna ci nak bo xamne koku pour a'immatu yi la ndax yalla leen xafa ya na am a'immatan ko yalla tuddu ci alcorane rek yo bërem ci ru xass la waaw li ci dess nak dama bëgg ñu refondé fi daayira xaba siège Dakar bi fi la ak mu ne dañ nañ def gamu daayira xaba dañ nañu taxaw ci bu ndar ba nga xamné inshallah dañ nañ xamné goor gi demul fenn té ñu ko fi nekkal wa amnañ nak yeneen mu xadam yi ñu sant ci barakallah wa kër goor gi may ci ñi ngi fi mu Alhaji Sy bi nekkon imam ci Marseille amnañ ndaysan goor gi Samba Sy waaw kon nak mom la mom Alhaji daan yoni ñaare kon nak lepp min ci biir jazakumullahu khairan ma jox leen ngeen yeggale ñu ñaan ndax ñu mëna recitimisi té li nga xamné moy atté ci yoonu bi koy tukki mo bu raan tukki day yéxal ci mis comme niñ ko défé digënté Arafat ak Murtali waaw day yéxal ci mis ba yégg té na boru mini inéer ci lay jëli ci mis boole ko gé kon koy roy royal yoonu Pharmacie Al-Maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara tax pharmacie Al-Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city say ram di tang sa kawar di rouge say tank di xar gawal jokko pharmacie Al-Maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur jugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimine gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam gior gui new katan yow mi amé diabète bul ko waj gawol joko ak pharmacie Al-Maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci bir rew mi ak bi ci rew chat mo la sonal ubbe ko nga beug ba ci bayre istikhara gawol joko ak pharmacie Al-Maktoum di 77 417 70 78
pharmacie Al Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen jokkowé ak pharmacie Al Maktoum xéetu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listixara bay rek kubbe kub genné ciat ci sa yaram woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie Al Maktoum nuru na la nuru.